bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ñu masaa toll fii di jub weeru koor daane bégal xeet wi ci ne xew-xew bu mag ngëneel lu mag mi ngi ñëw daana wax ne Ramadan dikkal na leen weer wu barkeel woo xam ne suñu boroom tabaaraka wa taala farataal na ci yéen woor ko danañ ci ubbi bunti asamaan yi danañ ci tëj bunti safara yi danañ ci jéng seytaane yi féttéerlu yi mu ne suñu boroom am na ci biir weer wi guddi goo xam ne moo gën junni weer te mooy laylatul qadr guddi googu mu ne kuñ ko xañ aw yiwam xañ nañ la lu rëy a rëy ñu baax ñi jiitu woon daanañu ñaan suñu boroom tabaraka wa taala jamono ju yàgg ngir suñu boroom fekkeloo leen Ramadan ku ñu wax Mualla ibnu Fadl rahimahullah nee na juróom benn weer yi jiitu ci at mi yépp dañ ci daan ñaan suñu boroom tabaraka wa taala fekkeloo leen Ramadan juróom benn weer yi jiitu Ramadan bu Ramadan ñëwee ba jàll juróom benn weer yi ca topp ñuy ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu nangul leen jaamu yàlla yi ñu ci def ñu jële ci Talhat ibn Ubaydillah radiyallahu anhu mu ne am na ñaari waay yu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk duggandoo ci lislaam kenn ka nag moo gënoon a farlu ci jaamu yàlla ab xare am moom moomu farlu mu génn ànd ca xare ba waaye mu am fa shahada maanaam mu des fa keneen ka ca des moom dundaat na fa ba déwén moom itam mu faatu Talha nee na radiyallahu anhu ñu wan ma ci ay nelaw mel na damaa nekk buntu aljanna mel ne daa am ñaar ñu génn ci biir aljanna ñëw daal di jox ndigal kii mu jafaatu ngir mu dugg ñu daal di génnaat jox ndigal ki nga xam ne moo amoon shahada moo faatu woon ca xare ba moom itam mu dugg mu ne ñu dellusiwaat ci man ne ma yow dellul sa waxtu jotagut li borom bi tabaaraka wa taala di wax ne yatawaffal anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yursilul uxra ila ajalin musamma nee na bu ngeen nelawee day mel na loolu ak faatu la waaye ñi nga xam ne seen jot seenu fan jeexagut moom dañ leen di bàyyi ñu delluwaat nee na Talha xëyee di nettali nit ñi géntam googu nit ñi di ci yéemu lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko ne leen lan ngeen di yéemu ñu ne ko kii nga xam ne moom moo gënoon a farlu ci jaamu yàlla ñaareel ba itam dafa xare ba faatu ca xare ba am shahada fi sabilillah kii nga xam ne moom moo mujj faatu te farluwul woon ni kee farloo woon demul woon ci xare ba am fa shahada njëkk a dugg aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen moo tax dundaatu fi gannaaw kooku lu mat at ñu ne ko kay kay jiitoo na ko at mu ne ci biir at moomu fekkee na ci Ramadan te woor na ko ñu ne ko waaw mu ne ci biir at moomu julli na fi nangam ak nangam ak nangam ci ay sujjóot maanaam julli yi mu fi doon julli ci ay farataaki naafila ñu ne ko kay mu ne ñoom day seen diggante ni mu soriwaatee mi ngi mel na diggante asamaan ak suuf kon loolu day
dëppoog la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayrukum man taala umruhu wa xasuna amalu ki ëpp aw yiw ci nit ñi mooy koo xam ne fanam gudd na te ay jëfam yépp rafet. mbokki jullit yi ramadan mi ngi dëlmal si kon war nañ koo waajal. li jiitu ci luñ koy waajal nag mooy wéralaat suñ gëm yàlla ci wéetal suñu borom tabaraka wa taala, sori lépp loo xam ne xeetu bokkaale la, ngir ñu bokk ci ñi nga xam ne kat ñoom la suñu borom tabaraka wa taala di waxal ci koor gi ñi mu ko farataal ci ñoom, te ñooñu mooy ñi gëm yàlla gu mat sëkk wéetal suñu borom tabaraka wa taala. borom bi ne yaa ayyuhal lazina amanu waxul yaa ayyuhan naas, waaye yaa ayyuhal lazina amanu la wax. yéen ñi gëm yàlla farataal nañu ci yéen koor, ngir nga mën caa bokk nag kon foo toll na nga wéralaat sa ngëm, ndax ngëm jamono bu nekk dañ ko war di seetaat, ndax gannaaw day dolliku ak a wàññiku. kon jamono bu nekk war nañ di ko nemmiku, di ko dëppale ak alquran, di ko dëppale ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu jàngalee ngëm, ni mu jàngalee tawxiid. ñaareel ba ci lu ñuy waajale koor gi mooy nag tuub goo xam ne gu dëggu la, tuub goo xam ne gu sell la, ndax ay bàkkaar moom day gàllankoor nit ki ci jaamu yàlla. génn ci lépp loo xam ne ak mooy la woon, réccu sax la ca jot a jàll, waaye fas sa digganteeg sa boroom ci bañ caa delluwaat, ñaan yàlla itam mu defal la tawfiq ba doo ca dellu. bokk na ci mbir yi gën a màgg nag yuy dimbali nit ki ci ak tuub, mu teewlu yaatu yërmande suñu borom tabaraka wa taala. lu ay bakkaaram bari bari bu mu naagu, yërmande yàlla moo ko gën a yaatu. suñu borom moo ne waxal sama jaam ñi nga xam ne ëppal nañu ci tooñ seen bopp ci def ay bakkaar, loolu bu mu tax ñu naagu ci yërmande yàlla, ndax yàlla kat dana jéggale bakkaar yépp, ndax moom mooy jéggale waa kon bi, mooy yërëme waa kon bi. waaye ñi muy jéggal nag mooy ñi tuub. wa inni la gaffaaru liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada. nee na man day ab jéggale waa kon la, waaye nag liman taaba, ci ku tuub dëggal ngëm yàlla am jëf-jëf ju baax, gindi ku tegu ci kaw yoon bi, ko kat mooy yeyoo nag njéggalug suñu borom tabaraka wa taala. borom bi moo dellu wax ci xadisul qudsi boo xam ne Tirmisi génne na ko, ne yow doomu aadama, li féeg yaa ngi may ñaan di ma yaakaar, dinaa la jéggal lépp loo xam ne defoon nga ko. yow doomu aadama, bu sa bakkaar yi bari woon ba joti kaw asamaan, nga jéggalu ma, danaa la jéggal lépp loo xam ne moom nga defoon. yow doomu aadama, sa bakkaar yi bu feesoon dell kaw suuf, nga dikkal ma waaye bokkaale woog man dara, danaa la dikkal lu fees suuf ci ak njéggal. suñu boroom dellu wax ne ñi nga xam ne def nañu ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp, gannaaw ba nañu fàttaliku seen boroom tabaraka wa taala, tuub jéggalu seeni bàkkaar, xam xel ne it bàkkaar amul kenn ku koy jéggale ku dul suñu boroom. wa man yaxfiru zunuba illa allah. amul lenn luñ lay dig naan la boo demee barab sàngam ak boo fekkee xew-xew sàngam ak loolu day rotal say bàkkaar. déedéet, bàkkaar yàlla rek moo koy jéggale. wa man yaxfiru zunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. te itam nuuruñu wéyuñu ca la ñuy def te fekk xam nañ ne lii bàkkaar la ba noppi nga wéy ci. bàkkaar lu mu doon bàkkaar bu ndaw boo ca nuuree day mujj àtte bàkkaar bu mag la yor. bokk na ci sabab yi nga xam ne itam dana tax nit ki gaaw a jëm ci ak tuub, mooy nag muy fàttaliku dee. dee gi nga xam ne kat moom waxtu wu nekk mën naa ñëw, te bu ñëwee lu mu la fekkul woon nga def ko dootoo ko mën a tee def. fàttaliku itam boo dee fi nga jëm muy ci sa borom, ilayhi marjiukum jamian, taxaw gi nga nar a taxaw ëllëg ci kanamam mu réglé la sa jëf yépp. loolu boo ko dee fàttaliku rek, foo toll da ngay tuub, foo toll da ngay jéggalu suñu borom tabaraka wa taala, doo bëgg a yóbbaale bàkkaar. ñetteel ba ci lu ñuy waajale weeru koor wi itam mooy nag pas bu dëgër, yéene ju sell, ndax kat jëf rek bul ne moo am solo, waaye jëf la koy taxe am solo mooy yéene ja ko lal. innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. li lay xamal am solo gi yéene
ñett ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ëllëg ñoom la ñuy njëkk a dugal safara ñoom la ñuy boyale safara ñooñu seeni jëf lu yaakaar woon la ka ca jiitu mooy jàngkatu alquran boo xam ne daf daan jàng alquran di ko naafila ëllëg buñ ko wooyee laaj ko ne ko alquran ji la yàlla joxoon loo ci def mu ne daanaa ko jàng daanaa ci naafila ci guddi yi daanaa ci jaamu yàlla ñu ne ko waxoo dëgg loola da nga ko doon def rek ngir ñu ne ko mën a jàng alquran la wala ko mën a jaamu yàlla la kon nit ñi taxoon ngay def te nit ñi wax nañu loola kon sag pay jot nga ko nga gis ne kon kooku yéene moo ko yàqal jëfam jooju yéene ju ñàkk sell lam doon def jubluwu ca yàlla ndax ala lillahi addiinul xaalis wa ma umiru illa li yabudullah muxlisiina lahu diin kon jëf ji lu mu baax ci niñ koy gis ci biti la koy baaxal mooy la nga ca jublu ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa jëf yépp la cay jóge mi ngi tegu ci yéene ja ko lal kenn ku nekkee sag pay mi ngi dellu ca la nga yéene woon ku ñaareel ka mooy koo xam ne da doon xare ci toolu lislaam ba ñu rey ko ca suñu borom tabaraka wa taala laaj ko mu ne yàlla day yaa digle woon jihaad naa ba faatu ci suñu borom ne ko waxoo dëgg da nga doon jihaad da nga doon xeex ngir wan nit ñi seen njàmbaar ñu ne ku am fit la ku ñeme la ku mën a xeex la te loolu nit ñi wax nañ ko kon nag sag pay jot nga ko foofa daal di ko yóbbu safara ku ñetteel ka mooy koo xam ne suñu borom joxoon na ko wërsëg wu yaatu wu lew mu di ca joxe itam di ca jokku bokk di ca def lu baax moom itam ñu laaj ko mu ne waaw maa ngi doon def lu baax ci sama alal ñu ne ko waxoo dëgg da nga ko doon def rek ngir ñu ne ko tabe la ngir ñu ne ko mën a joxe la ngir ñu ne ku baax la rawatina fii nga xam ne nit ñi ni ñuy jaayee kuy def lu baax rawatina ci wàllu alal buñ ko gisee rek ñi nga xam ne ci loolu la ñuy dund fajkatu gàcce bi ñëw na kii mooy dagg buumi gàcce yi kii mooy def nangam ak nangam loola bu nit ki góorgóorluwul rek dafay daal di yëg loola te bu ko yëgee rek itam nag loola moo cay doon ak payam kooku loolu lañ ko wax ne ko da nga doon def ngir ñu ne da ngaa tabe kon sag pay jotoon nga ko moom it daal ko yóbbu safara xoolal ñett ñooñu jàngkatu alquran nga xam ne li gën a rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man taallama alqurana wa allama ñaareel ba itam ku jihaad ba faatu ci fi sabilillah loolu it garaa bu rëy la min nabiyina wa siddiqina wa suhada moom mooy ñetteel bi ak itam nag ki nga xam ne alal la yor di ko joxe nga xam ne loolu it la ca nekk ci tuyaa ba rëy na lool waaye yéene ju ñàkk a sell ga jubluwaay bu ñàkk a sell ba tax na andilu leen tuyaa ba waaye mbugal la leen andi kon nag koor gi ñuy jëm itam buñ ko def rek ngir aada buñ ko def ngir dañ koo miin buñ ko def ngir wane jom waaye nañ ko def ngir jaamoo ko suñu borom tabaraka wa taala mu dox suñu digganteeg suñu borom loolu itam dañ ci wéral yéene bu baax a baax a baax a baax yéene lu mat di góorgóorlu lu mat di bàyyi xel la jël te xeeb ci dara itam nag lépp loo xam ne bëgg nga caa am pay rek lépp looy def na nga taxaw yéene wéral sa yéene bu sa yéene mënta wér nga xam ne lii moom sa xol nanguwu ko jërul nga di ca dugg di ko def boo ko defee da ngay sonn bu dee alal la da nga koy ñàkk te doo ci amuk pay moo tax lenn ci salafu saalih boo leen masaa wax lu baax dañ naan taxawal ma yéene taxawal ma seet sama yéene ba xam buñ ne teg xool ba xam ba seen xol nangu seen yéene dëgër ñu doog a def bu seen xol nanguwul nag ñu daal di bàyyi ndax xam ne duñ ca jële ak pay waaye mën nañ caa jële sax mbugal kon nag mbokk yi bokk na ci jàppandal yi gën a jàppandi ci doomu aadama bi suñu boroom fekkeloo ko jamono yii nu toll di shahru Sha'ban di waaru màgg moom itam nga xam ne mooy gàttan weeru koor lu ci nit mën a woor di ko woor lu ci mën a def ci ay jaamu yàlla li ñuy def ci koor gi lépp war nañ ko tàmbali di ko def di nafar alquran di naafila di sarxe ngir di ko gàttandoo weeru koor ba bu weeru koor bi ñëwee fekk na loolu miin nañ ko mën nañu continuer di ko def kon fekkee Sha'ban fekkee weeru koor xéewal gu rëy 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 la ndax kat bari waana bi nu tolloo fii daaw ay mbokk yu ñu ko bokkaloon ak i jege ñaale ki dëkkandoo yoo xam ne fekke wuñu ren ñi ci jiitu ñëpp yàlla na suñu borom tabaraka wa taala yërëm leen ñi ci feebar itam yàlla na suñu borom tabaraka wa taala wéral leen teggi seen feebar ñim fekk ci ay xat-xat ci ay kasoog yu mel noonu itam yàlla na suñu borom tabaraka wa taala génn leen ca loola
wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.